أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم mboolem murid yi déglu leen ma yee leen ci mbiri Cheikh Anta bu leen nelaw yéen mboolem murid yi déglu leen ma yee leen ci mbiri Cheikh Anta bu leen nelaw yéen mboolem murid yi déglu leen may leen ci mbiri Cheikh Anta bu leen nelaw yéen li may nelaw du tee ma yeete li may gëlëm du tee ma woote amaana kuy nelaw lu ngir réer waaye bu defee yite dootul yandoor bu leen di fàtte yàlla ak dogal ya ak atte ya sañ-sañ ya ak mbugal ya kàttan gu ànd ak coobareem jëlay jëf loo gis mu xew mindeef mënul sañu lëf kàttan gu ànd ak coobareem jëlay jëf loo gis mu xew mindeef mënul sañu lëf dogal bu am day lëkkaloo ki xew ngir gun gisul war naa la ko ki sew teela doo ko gis ba xam la muy def loo xeji buur bi làq la yëf loo xeji buur bi làq la yëf ku gën a xejjee gën a gis na toom ya ku jege peey baay gën a gis tiisam ya te yàlla kat xarit balay musibaal ngir darajaal ko mbaate muy ku muy baal te yàlla kat xarit balay musibaal ngir darajaal ko mbaate muy ku muy baal leel la jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf nattu lañ koy xayma te bale laa wóolu ba jox la mbir yaa nga muñ yenam ba aw ca tànki mbir yi la nabluwannakum li saabiriina aasiba naasu lil kaasibiina la nabluwannakum li saabiriina aasiba naasu lil kaasibiina moom lañ waxoon yónneen ya ak labdaal ya ak xutbu yaak waliyu yaak lawtaad ya waxaala xutbu lawliyaal mbakiyu radiyallahu wal makiyu wa fil hadiis in ahabba allahu ubaydahu bi nugbati butallahu faayisuma ya sabiri tibaaw waayisuma bi hartada safaaw ahlul balaa laysa lahum miisaan wa laysa yansharu lahum diiwaan diglul ma wax la daloon yónneen ya ak saaba yaak waliyu yaa xejam ya diglul ma wax la daloon yónneen ya ak saaba yaak waliyu yaa xejam ya soo xalamee mbir ya amoon ca baan mbirum sëriñ gaawaan woyof ci beetin soo xalamee mbir ya amoon ca baawan mbirum sëriñ gaawaan woyof ci beetin seetal borom muñ gëñu naayoo baab sax yaa ko daa xëccu di wat nay ko ba te teewu ko sant di wax alhamdu moo tax ba yàlla naa ko ni'mal abdu seetal ma daaniyal ma daanu jibteen ñu boole ko ki gaynde yeew ko ci ceen gaynde faf di mar yaram ba muy ree ñu far ko jàngal saar ya rab ya waare
gaynde faf di mar yaram ba muy ree ñu far ko jàngal saar ya rabbi Yaxya na tomba dootu am ci Sénégal Yaxya na tomba dootu am ci Sénégal noon yaa ko jàpp xar jëmmam jaari gaal Yaxya na tomba dootu am ci Sénégal noon yaa ko jàpp xar jëmmam jaari gaal muy bëgg a wax yàlla yabal Jibril ne ko bu nee dootu doon marsul soo xalamee maam sunu Ibrahima bam laatam Xalila ak Halima noonam ya génnee nañ ko muy bay feela ba yàlla rendiloo ko Ismaayila ñu dellu taalal ko bënëg Namruusa def ko ci biir yàlla saral solom sa seetal ma yónneen bu ñu naa Yanqooba gumba naay at di palamtu néeba dadaa simbooy rangooñ dadaa simbooy rangooñ gannaaw ba Yuusufa sanko ba fu mu jekki sa xo yaa sa fal soo xalamee Yuusufa ak mbokkam ya dellu xalam kasoom ba ak tuumaam ya dootoo ragal ku dul Ilaahi naasi doo yox yoxeeti ngir pexem xanaasi dootoo ragal kon dootoo ragal dul Ilaahi naasi doo yox yoxeeti ngir pexem xanaasi natub jullit da yokku ay maqaamam ba muy sippi ñaawteef bisub xiyam natub jullit da yokku ay maqaamam ba muy sippi ñaawteef bisub xiyam natoo di kerkeraani lewliyayi weddi laajal xayrul anbiyayi natoo di kerkeraani lewliyayi weddi laajal xayrul anbiyayi mos nañu ko génne mu dem banna jaraan ñu di ko sànni doj te naa day jabaraan Muhammad Rasulillah Muhammad Rasulillah mos nañu ko génne mu dem banna jaraan ñu di ko sànni doj te naa day jabaraan noonu yaa ko génne Makka ngir bañ diine bis ni rabbi la dem Madina fanaan na ci mxunti Muhammad Rasulillah fanaan ci ay doj ànd ak Ababakar lu nekk muy daj Muhammad Rasulillah fanaan na ci mxunti fanaan ci ay doj ànd ak Ababakar lu nekk muy daj fam nañ ko tabbal ko ci biiru Sharwaan jox nañ ko tooke teew ko doy kéemaan Muhammad Rasulillah jox nañ ko tooke teew ko doy kéemaan keroog la yàlla wàcce saaru naasi ak falaxi mocce ko xayru naasi bisab keroog la yàlla daane kéefër yëkkatil islaam loola doy na tiitër bisab keroog la yàlla daane kéefër yëkkatil islaam loola doy na tiitër yëkkatil islaam loola doy na tiitër bisab keroog la yàlla daane kéefër yëkkatil islaam loola doy na tiitër dunya xaraa du moo di sijnul mu'miniina wa jannatul kaafiri ñii ñaar duñ mani dogal bu am yàlla ko def te xam na di ay diw soo gërëmul gërëm na dogal bu am yàlla ko def te xam na di ay diw soo gërëmul gërëm na seetal saaba ya
gannaaw yonen ba wëreefu ko wax ku xamul baatin am na ci biir yoo xam ni làmmiñ du ko laal am na ci mbir yoo xam ni def na ko misaal am na ci mbir yoo xam ni làmmiñ du ko laal am na ci mbir yoo xam ni def na ko misaal wa wajabal imsaako amma shajara waaye dana la fi mosal file dara ndax ku xamul baatin mu dolli ko waar ku man arab na seeti nooru labsaar gannaaw rasulillahi ak siddiqu lañu rendi Usmaan dellu jam faaro gannaaw rasulillahi ak siddiqu lañu rendi Usmaan dellu jam faaro ray nañ ko tuumaal nañ ko jàpp Marwaan ma sooke mbir déglu leen yéen gaawaan ray nañ ko tuumaal nañ ko jàpp Marwaan ma sooke mbir déglu leen yéen gaawaan gaw nañu kër ga arbaina yawma wa tisatan lii doy na fecci war kenn mas la gis nañu ray Abdullahi dañ ko salab toj ba wóor na la kenn mas la gis nañu ray Abdullahi dañ ko salab Abdullahi dañ ko salab toj ba wóor na la yawmal jamal toj nañu bëccëg ndeyjoor ba yawmal jamal toj nañu bëccëg càmmoñ ba bis ba ca des ñu toj bëccëg ndeyjoor ba Muhammadu ma Babakar Siddiqu reyn wa jar na waawaa ju nekk yuuxu Muhammadu ma Babakar Siddiqu reyn wa jar na waaju nekk yuuxu rey nañ ko wat ko sànni cib santaare taxan jafal ko boole ko ximaare rey nañ ko wat ko sànni cib santaare taxan jafal ko boole ko ximaare Aliyu Aydara ma doon jàmbaar ja abool Useyni wala san yaakaar ja bañam ya rey nañ ko ci réewi Kuufa ngir weddi Yàlla gaaña rob ko foofa fa muy jullee fajar li Ibnu Maljam fab jaasi ñëw bettu ko daal di koy jam fa muy jullee fajar la Ibnu Maljam fab jaasi ñëw bettu ko daal di koy jam seetal Useynu yawma Ashura lañu ko rey ci réewi Karbala seetal Useynu yawma Ashura lañu ko rey ci réewi Karbala noon yaa ko rey Useynu noon yaa ko rey booba gannaaw bu dee naa lamiñ wana sa yaxlamul lesiini seetal Asan noonam ya dañ ko tooke mu daldi faatu soxna saako sooke seetal Asan noonam ya dañ ko tooke mu daldi faatu soxna saako sooke ñoo tooke Saadix dolli tooke Baaxir ñoo tooke Zeydul Abidin Taahir ñoo tooke Saadix dellu tooke Baaxir ñoo tooke Zeydul Abidin Taahir satub Rasulullahi Muusal Kaasim gënee fu ko am ngor ci doom Yeesim taal nañu néegam ca kawam ca Baxdaad tëj nañ ko ay at baat ba mel ne ak raat Yanqooba doomi waajun na Daawuda koo kaaru ibnatu asal mooy waadan fukki at ak juróom laam cig bën aw mburu lay reere te mës la génn fukki at ak juróom laam cig bën aw mburu lay reere te mës la génn seetal Anas baay imaamu Maliki seetal Anas baay imaamu Maliki
doomam a xal ngir mi tax nuy seedi kii tëj nañu koy at ci kasoom la faatoo mbër mu ko jullee wutu foofa faatu xanaa xamoo Hilaaju Yuusuf ay mbër dóor nañ ko waxtu takkusaan junni yar mu tëwe di gaañe far ko rendi sànni ta daj la ta amoon nay njëndi mu tëwe di gaañe far ko rendi sànni ca daj la ta amoon nay njëndi xanaa xamoo Jaafara doomi Yaxya tëj nañ ko far ko rendi jëng Yaxya na Muntasir def Mutawakkil baayam mu seefu koo gis ray ko doon ni gaayam na Muntasir def Mutawakkil baayam mu seefu koo gis ray ko doon ni gaayam kenn mës la gis nañu ray Abdul Xaahir ak Murtada ak Mustahin ak Nasir kenn mës la gis nañu ray Abdul Xaahir ak Murtada ak Mustahin ak Nasir dañ leen a tëj daaj pontu mboolem cëre togg beteex sotti ci mboolem gëd ya Abbas borom daara jawoon ca Misra tëj nañ koy at far ko rey ca Misra borom jumaa jawoon ca Fakkeen yi tëj nañ ko far ko ren di toj bu ñu yéen xanaa xamoon Mansuuru Sayfu Diini moom la ñu génne woon mu dem ba Siin xanaa xamoon Mansuuru Sayfu Diini moom la ñu génne woon mu dem ba Siin seetal ma kañ dàqe ci réew ñu sore mu jige Misra daw bal Iskandariya ñu jot ko far ko jàpp tëj ko foofa tawaawa waxtu moo defoon xalifa ndem xulafaa wuñ la rasuulu ñoom la ñu def nii kenn waratoo ndem xulafaa wuy danay rasuulullaahi ñoom la ñu def nii kenn waratoo ndem xulafaa wuy danay rasuulu ñoom la ñu def nii kenn waratoo taxawlu naa yal na Sëriñ Tuubaa na defar sunuy biir zaahiran wa baatinan aw baana wahaba Allahu bihim li Muusaa ànd ak Sëriñ Tuubaa te tàggoog buusa képp Sëriñ Tuubaa